mu ngoog salaamaaleykum ñu leen di nuyuwaat bu baax a baax mbokk internet Mourad TV waaye mbokk auditeur rajo Touba Fall FM 105.5 comme nuñ koy baaxoo di ko defee saa su ne Touba Fall lu ñu mënti wax rek actualité à temps réel la leen di daal di andil tey nag ñu dajel wala sax ñu dalal ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa fondation Mouridoulaye Khidma ci ab ndaje bi nga xam ne rek umpalewu leen moom la ñu amal àllarba ju ñu weesu rek ci émission bu ñu duppee Matlabul Fawzeyni ñu daal di may lu ñeel ay kii nag ñoom ñooy auditeur rajo Touba Fall FM 105.5 laata ñu xuus sax sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay soxna si di nuyu auditeur Touba Fall ak waa Mourad TV yëpp. mën nga ñëw dikkalaat ci tur beeg sant bi ak surtout lu waral ndaje bi. waaw man maa ngi tudd jëwriñ Modou Ngom jëwriñ cellule Touba bu Mouridoulaye Khidma waaye nag Mouridoulaye Khidma nekk fondation bu yaatu boo xamante ne nii am na Dakar am Thiès am Diourbel ak diaspora bi ñu amaat yeneen jëriñ yoo xam te ni mi ngi tudd jëriñ Cheikh Ibrahima Fall Gueye moom mooy jëriñu daara ji yëpp waaye man maa jëriñ yi nga xamante ni man maa ko teewal Touba fii nii. ñu gis ne barki démb rek ci àllarba ji si bu ñu leen dalalee ci émission Matlabul Fawzeyni ngeen def jéego yu am solo ndax lu tollook ñetti kit yu composé lu ci mel ni ceeb ak diwlin ak composant yi nga xam ne surtout askan wi ba ci auditeurs yi dañ koy soxla ci wàllum koor gi ñu gis ni moom ngeen a may internet yi ak auditeur rajo Touba Fall FM mën nga ci dikkalaat. waaw dañu ñëwoon ci émission bi doon ci jàllale programme koor bi nga xamante ni ñu ngi koy faral di def ci at mu jot. yàlla dogal programme bi ñu war ko tàmbali bis ni ki tey di vendredi bii nii bi ñuy soog a sos daara ji dañu doon def ay kit alimentaire yoo xamante ni dañ ko doon séddale si sancaan yi nga xamante ni jàpp nañ ni seen loxo jotul seen ginnaaw bi ñu sosee daara ji nag ñu xam se ni ñun ci social kese la ñuy dox bi ñuy soog a tàmbali ñu ngi tàmbale woon ci 25 maisons yoo xam se ni kenn ku si nekk bu ñu duggee ci sa kër dinañ la jox saaku ceeb ak comme ni ngeen ko gisee nii dina kër gu nekk dinañ la ko beral jox la ko ñu commencé ci 25 année bi si topp tamit ñu dem ci 50 année bi si toppaat di 2023 ñu joxe 175 ren ñu joxe daaw ñu joxe 114 ren ñu war a joxe 129 maisons yoo xam si ni kenn ku si nekk bu ñu duggee dinañ la ko jox comme ni ñu ko tegee fii nii benn kër bu ci nekk te mu nekk ñoo xam si ni seen loxo jutul seen ginnaaw te ku nekk xam ne ne tey la ñuy séentu weer wi bu weer wi feeñoo suba rek daanaka dañuy daal di jublu ci koor gi te am na ci ñoo xam si ni ginnaaw yàlla yaakaaruñ dara si lu dul maanaam ndimbal yi nga xam si ni moom lañ leen ni nit ñi di jox. muy jéego yu am solo yi nga xam ne saa su ne da ngeen koy amal si koor gi mais lenn la ñu nemmeeku muy ba ngeen ko commencé ba léegi yokkute lañ ko commencé parce que bu ñu dikkee si chiffre bi nga xam ne moom ngeen ko commencé par rapport ak ren ñu xam ni kon yokkute lañ ci nemmeeku mën nga ñu dikkalaat ci don bi naka ngeen koy defee ba xam ndax da ngeen di dem waxtaan ak chef de quartier yi ba xam ndax gëstu bi surtout parce que yéen a ngi wax ni néew si doole yi surtout ngeen di jàppale naka ngeen di def pour xam ne ñi ñooy ay néew si doole yan jéego ngeen di teg. waaw surtout loolu parce que bi ñu koy soog a commencé bi ñu ko njëkkee def dem nañ ci chef de quartier yi waxtaan ak ñoom mais da ngay gis ne chef de quartier yi boo demee waxtaan ak ñoom dañ lay bañal lu mel noonu parce que dañuy bëgg nga indi ko seen biir kër yi tegal leen ko ñoom ñu séddaleen ko seen bopp léegi nag ñun ñu ne suñu daara doxewul noonu léegi ñu taxawal benn commission boo xam se ne nii ñoom ñooy wër kër yi nga xam se ni jàpp nañ ne soxla nañ ko ñoom bu guddi jotee ñooy taal seeni oto wala ñu war seeni moto dugg si sancaan yi kër goo xam se ni jàpp nañ ne kër gi kat soxla na kit alimentaire bi ñu dugg si biir dugg sa kër jël sa numéro téléphone nga xamante ne nii tey képp koo xam ne jëlee nañ sa numéro téléphone ak sa tur bu guddi jotee si kanam tuuti dinañ la woo téléphone ñëw ba ci sa biir kër ñu jox la ko ñun daal képp koo xam ne jox nañ la ñoo koy tànnal suñu bopp. loolu muy lu am solo mais tey bu ñu waxee don ñu xam ni fond moom moo koy def parce que li ngeen di jënd ni dañuy xam ni carrément du maanaam fond carrément moom moo koy def mën nga ñu dikkalaat ci xaalis boobu fan ngeen koy jëlee ba xam ndax li ngeen di jaayante seen biir la wala da ngeen am ki nga xam ne moom moo leen ciy gunge. waaw loolu li koy laaj bari na loolu kan mooy financé Mouridoulaye Khidma loolu moom laaj bi yaatu na loolu waaye nag Mouridoulaye Khidma daara la boo xam te ni kenn financé wu ko mbooloo la moo xam te ni dañoo takku àndandoo ngir liggéeyal Serigne Touba mu mel ni liggéey bi ngay gis nii ay fukk ñoo ko defar ay ñaar fukk ak ay junni yoo xam te ni kenn ku ci nekk yow yaa ko yëkkatil sa bopp daara ji nag ñi ci bokk am nañ ay sas yoo xam te ni moom la ñuy def muy jëwriñ ñi dañuy joxe kenn ku nekk 25000 góor yàlla yi ku nekk 18000 soxna yi kenn ku nekk 13000 waaye sas yooyu nag nekkul ne ku ko mënul rek maam nekk du force daal ñi ko mën rek ñoo koy def den def tamit ay màjjal ndax Mouridoulaye Khidma nit ñi bàyyi nañ leen xel bàyyi xel boo xam se ne nii maanaam fu ñu taxaw rek ne dañuy màjjal nit ñi dañuy am yéene jox leen ndax nit ñi dañuy gis li ñuy def nga xam ne màjjal yi jàll rek bu ñu ko limee ci màjjal Xelcom bi rek jàpp naa ne mooy fondation bi njëkk a màjjal am 1 million 600 benn jour nga màjjal ci am 1 million 600 kon nit ñi bàyyi nañ la xel ngir say jëf léegi nag màjjal yooyu noonu la ñuy dajal ak suñ dooley bopp ji nga xamante ne nii ñun ñoo koy génn ci suñ poos
nga xam 25 millions duñ ci yam ñun ñëpp kenn ku ci nekk boo calculé li nga def ci kit alimentaire lu mu gàtt-gàtt dana mat 100 000 ndax dañoo jaayante ngir liggéeyal Serigne Touba amaat nag ñoo xam dañoo bokk ci daara ji nekk bitim réew nga xam si ni ñoom seen yéene tamit mooy daara ji jëm ci kanam ñu boole suñuy doole di ko def te yemuñu foofu tamit incha allah xam naa bu fekkee di nga agsi ci laaj yi yemuñu foofu noonu ndax koor gi dañ ci ñëw bu baax a baax si côté ay ndogoog yëpp incha allah. mën nga ñëwaat tamit benn yoon ci programme yi nga xam ne moom ngeen di teg ci koor gi. waaw programme yi bu ñu jógee ci kit alimentaire yi tey lañ koy def ak suba incha allah première samedi bii ñëw nii dañuy dem ful ko Jurbel bi nga xam te ne nii gis na ne Sëñ Basiru moo ko fa taxawaloon te fonkoon ko lool muy ful ko Jurbel bi bu ñu jógee ful ko Jurbel bi dañuy dem ful ko Thiès ci kër Serigne Saliou Touré moom tamit ndeysaan mu fonkoon ñu lool bëgg ñu daal ñu taxaw di ñu ñaanal bu baax a baax a baax te ñaan yi ñu ngi koy gis yàlla na yàlla dolli ay leeram bu ñu fa jógee tamit ndog yi dañ koy taxawal Masalik ci université bi nekk Dakar ak Masalik si boppam ñaari lettre xadar tamit dañ koy taxaw muy lettre xadar Touba ci résidence bi nekk kër Serigne Touba gi wetu kër Serigne Bass Abdou Khadre moom tamit ñu ngi koy sant ndax ba daara ji commencé ba léegi këram la yëkkati jox ñu nga xam ne lépp lu ñu fay def fa lañ koy def muy Serigne Bass Abdou Khadre ngir taxawaay bu daara ji am ci yoonu murit di sant tamit waa Masalik ndax wax dëgg yàlla ñu jàppale daara ji la ñu leen jox tamit wàccuwaay lañ dina leen santaat bu baax a baax ñaari ndar kii yooyu daal moom la ñu ndar kepp muy Touba ak Dakar jumaay Touba ji ak jumaay Masalik bi nga xam ne lettre xadar boo xam te ni fépp foo xam te ni teew nga Masalik maanaam ñun li ñuy togg rek mën na laa doy ci lettre xadar képp ku teew Touba tamit ñun li ñuy togg mën na laa doy ci lettre xadar ndax ay nag lañ ciy rey incha allahu rabbi jërëjëf jéego yi am na solo ndax gis nañ taxawaay bi nga xam ni surtout moom ngeen am si askan wi ndax lii c'est pas évident mais tamit du li nga xam ni yomb na waaye tamit am contentement bu baax a baax ci li nga xam ne mooy loxo bi nga xam ne moom ngeen beral auditeur rajo Touba Fall FM 105 waaye tamit internetu Mourad TV ñu bàyyi la rek nga tàggatoo. waaw laataa ñu tàggatoo dañuy sant Serigne Saliou bi nga xam se ni moom moo ñu dalaloon si émission bi wax dëgg yàlla gis liggéey bi rek woo ñu liggéey bi daf koo neex ñu seq moom ab jotaay nga xam si ni moom tamit dolli waat nañu dolli yoo xam si ni bi ñu demee bi ñu ci waxtaanee gën nañoo gis ne liggéeyal Serigne Touba moom maanaam loo gën di dox rek maanaam di gën a dolleeku ñu ngi koy sant bu baax di ñaan yàlla taxawal ko kàttanal ko ba bu déwénee 3 yi ñu indi ñu def ko 10 wala 15 incha allahu rabbi te incha allahu rabbi noonu lay demee di sant tamit mboolem jëriñ ñi àndal liggéey bi bu ñu ci tuddee si Ibrahima Fall Gueye mel na ni tudd nañ daara ji yëpp di leen sant ci coono yi ndax wax dëgg yàlla laaj metti na joxe metti na te kenn ku nekk xam ne jamono bi tamit doy na waar kon ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax liggéey bi nag séntu wuñ ci kenn wutuñu ci kenn ku dul Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall yàlla ñu ko Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall nangul barke Cheikhul Khadim mu ngoog di ko jaajëfal bu baax a baax waaye tamit di jaajëfal bu baax a baax suñu naataango bi sëñ Saliou moom mi nga xam ne nag àllarba ji moom moo tegoon plateau bu am solo bi nga xam ne nag auditeurs yi woote nañu ba tax nañu ama neexal bu am solo bi nga xam ne nag moom moo daal di wàcc seen kaw muy kit alimentaire bi nga xam ne nag dina leen jàppale bu baax a baax ci koor yaakaar naa suñu naataango yi wala sax suñu mbokk juufe ni ñoom ñoo ci gën a bénéficié wu wala sax suñu mbokk seete ni kon di leen jaajëfal di leen jox dig daje si beneen édition incha allahu rabbi